jannatul firdawsi njaxaay daaru karim jëm xayma ya ak fi ñuy wax pakala quartier daaru njaay lenn ci daaru karim ñàkkum ndox mu tar lañu xëye tey jii ci bëccëgu koor gi di juróom-ñetteelu fan muy root mu metti mu ñu dëkke ay weer a ngi nii robinet yu tëj wan yu amul dara ci ndox tax na kilifa yëpp fa fare ñoom ñëpp dajaloo nañ ca jumaa ji ñuy wax jumaa benn sooroor ngir waxtaane ñàkkum ndox mu tar mi ñu dund ay daara yu baree bari nekk fa mënuñoo am dara ci ndox ay kilifa yu baree bari nekk fa mënuñoo am dara ci ndox dem nañu Ofor dem nañu Maaw waaye Furaas daal di xideen dara mënuñu ko am ci toq ndox ñoom sax ñu dem ba yaakaar ni dañ leen di sobantal ñoom ñu yore ndox mi ñuy sàkku ci sëriñ bi ak ñi fi nekkal état bi ñu dimbul leen ba ñu mën a am ndox ca na mu gën a gaawee ñu teewlu askan wi. kon Maaw defut li mu war a def Ofor defut li mu war a def état bi nag dafa war a xipp ay bëtam xool su fekkee daf yebal Ofor muy liggéey te li muy liggéey jaarul yoon war naa ñëw xool lan la Touba nag tàmm na fu ñu demee Kazu Rajab ndox mi tàmbalee tëj màggal Touba la jëm loolu fii warul mën a ñàkk ndox parce que forage Efide mi ngi nii moo nekk yoonu Daaru Mooti Daaru Karim mi ngi fi Daaru Xadim mi ngi fi même F2 bu Gédé day ñëw fii bu normalé aaree ci penk bi am na forage Baxdaat am forage ak Fatou Xafaar bii ak forage Wenga ak forage Sam ba pare ñu am bu ci nekk forage Sam bi am na benn mbande de 6000 mètres cube Daaru Karim bi am su fekkoon connecté nañ ko li état du Sénégal def ngir bëgg askan wi am ndox su fekkoon ni mu ko dénk def nañ li leen war kon jafe-jafe du am fii sëriñ bi li mu def pour dëkk bi am ndox su fekkoon ni mu ko dénk muy Maawu Rahmat def nañ li waroon def kon fii du am jafe-jafe ndox. lenn rek moo ko waral muy am jafe-jafe ndox moo xam ne ñu ngi koy dund lu yàgg ñi dëkk ci gox bii di njaboot gu bari ci njabootuk sëriñ bi waa kër sëñ Masamba ñi ngi fi waa kër sëñ Mustahin Baara ñi ngi fi waa kër sëñ Abdul Ahad ñi ngi fi waa kër sëñ Daaru Xasan Njaay mi ngi fi waa kër sëñ Mad Lamin Gay ñi ngi fi ak ñeneen ñooñu nga xam ne ak waa kër sëñ Moussa Jatare bay sëñ Jatare ca gaar bu ndaw ñuy dund jafe-jafe ndox moo xamante ne bi yàgg na lool ca ndox xam ngeen ne dafa munta ñàkk ci dunduk doomu aadama. koor gi jubee nii rek lu mat remarqué nañ ko ñetti at yoo xam ne bu koor gi jubee nii rek dañuy manqué ndox buñ ko kii rek màggal gi moo weesooti léegi nag loolu moo tax daal ren yàgg naa am nag mais ren daal ñu ci jël décision pour jéem a seet nan la ñuy faje lii def nañ ci ay jéego ànd nañ ceeg comme ni ko sëñ bi waxee ànd nañ ceeg Maaw ànd nañ ceeg Ofor def nañ ci jéego yu yaatu ba nu ñëwoon fi xool waaye nag ba tey loolu daa gën a tar moo tax tey jii daal ñu defoon ñu def benn déclaration au niveau de la presse pour gën a yaatal bi pour kilifa yi jot ci ndax ni mu ko waxee rek ci kilifa yi fi dëkk fi yëpp gox la boo xam ne ay kilifa rek ñoo fi nekk léegi nag am na ay lu problème mooy baisse de régime baisse de débit boo xam ne ni moo nekk ci forage bi am na ci F8 bi ñaareel bi amuñu ay réseau moo fi amul dañu bëgg ñu defal ñu ay réseau yu yaatu yu gudd mu wàcc ba ci sunu gannaaw jëm ci 30 bi jëm Daaru Karim yëpp foofu yëpp amul ndox mbooloo mi bu ñu ko woote woon sax benn woote dana gën a yaatu lii lool waaye ñoo ko gën a gàttal nii rek pour mën a def signalisation pour kilifa yi xam ko waaye problème réseau lañ am principal bi ci gën a rëy mooy problème réseau ba pare forage bi rendement bi amoon amatu ko. di wax ne ñun suñu naqar mooy leen mooy ndox rek lañ amul ndox lañ amul mooy suñu naqar ndax li jógee Jannatul Firdawsi gi ba Njaxaay Daaru Karim ba Xaymaya ba quartier sëñ Daaru Asen Njaay ba Pakala ñun ñëpp dañoo ñàkk ndox lu man ñetti weer am nañ ko yoo xam si ne ñun jigéen ñi dañuy roote dañuy wóor ba heure bi ñu dem gàddu suñu paan wala ba 3 heures ñu gàddu suñu paan dem di wëri ndox léeg-léeg ñu am léeg-léeg duñu am xam nga ne wóor ba ngoon jot nag amoo ndox moo jëfandikoo loolu metti na lool te buñ sañoon nag suñu naqar ñu fajal ñu ko ndax loolu rek ñun jigéen ñi moom lañ fi am ndax kenn ku ne boo sañoon sa borom kër bu wàccee da nga ko duyal ndox mu sangu ji te loolu lépp dañoo të ñetti weer a ngi nii loolu lépp dañoo të wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy lépp luy dund ci ndox lay dunden ci ndox lay doxe ñi ngi jànkonte nag
ak ñàkk ndox moo xamante ni bi yàgg na lool kon suñuy kàddu tey yëkkati suñu njàmbat jëme ko ci ñi nga xamante ne bi ñooy kilifay diine ji kilifay dëkk bi ci dëkk bi di Touba tàmbale ko sëñ ki nga xam ne mooy xalifatul am nga xam ne lépp ci loxoom la nekk njaboot googu de ñooy jàmbat ak ñàkkum ndox sëriñ bi moo xamante ne bi metti na lool di ñaan ngeen wallu ci ku leen wallu waaye tamit mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy autorités yi tamit ñu ngi leen ci koy yëgal di leen ko jàmbat fu ñu xam ak lu ñu mën def nañ ko muy waa maaw ak waa effort fu ñu ci xam dem nañ fa wax nañ fa waaye lépp ay wax rek la ñuy tontu ay dig yoo xamante ne bi dara sotti wu ci. ndax dongay daara yi nga xam ne si ne dañ leen di fóotal amul benn dongab daara boo xam ñetti weer a ngi ni sumbaluñ ab yére fóotal la ko ndax amuñu ndox muñ ko fóot ndax mënuñu koo yanu ji mënuñu koo yanu te góor ñi seen dépasse lañ tal duñ dem di rootali kenn di indi ñuy fóot wala ñuy togge. balaa ñuy koor doxoon nañ ci ay jéego yooyu sottiwul ba koor a ngi nii xam ngeen ne woor ba ngoon xëy di wuti loo togge ak loo jëfandikoo métti na lool ci soxna yi dëkkandoor bu ci am ak góorgóorlu ba am wan di xellile tuuti loolee ngay xellile yàgg maanaam say dëkkandoor yéen a koy bokk nga bañ ak nga nangu ndax mënoo di naan bàyyi say dëkkandoor ñuy bañ a naan kon daal ñi ngi leen di jottali njàmbat loolu yi muy ñàkkum ndox moo xamante ni mu métti la ca di ko dund nag lu yàgg a yàgg. ñaar yooyu moom effort ñëw na ba remarqué ko ñu ànd ak moom ñu dox ko yëpp ba def benn léegi dañoo bëgg kilifa yi ak yi nga xam ne ñoo fi nekk di teew ak suñu député bi nga xam ne ni moo fi nekk muy sëñ Cheikh Thioro ñu dimbali ñu ci lii nu mu mën a gën a gaawee balaa koor gee jeex ndax sonn nañu trop ndax man mii ci ndox laay liggéey lépp xam naa ci ni mu demee mais problème bi mooy foog ñu andi ñu réseau bu yaatu réseau bi moom sànq defuñu ko ba pare début bi ñu jëm ko réparé delloo ko fa mu ne ko muy 200 mètres cube heure yi problème satisfaction bi day am problème loolu daal lañ ci am kàddu yu ñu ciy wax di ci ñaan dimbal. nii forage bi di tëjee ñi ngi ko daan miin ci jamonoy màggal suñ ji waxul nag suñ digganteeg màggal ay weer yu bari la day continuer ñu dundaat maanaam jafe-jafe yooyu ba boobu kon nañu dimbali ngir yàlla ci am ndox mbir la moo xamante ne bii kenn mënu koo ñàkk bala ngaa mën a jaamu yàlla da ngay amul ndox mu laab bala ngaa mën a dund da ngay amul ndox kon fépp koo xamante ne bii suñu kàddu yegg na fa rek ñu ngi lay jàmbat suñu ñàkku ndox mi ca mbooleem kàtte yi nga xamante ne bii ñoom laa tudd fii ñoo bokk maanaam di yëg jafe-jafe boobu. li ñu remarqué daal dañ am 2 kilomètres. ci adduction d'eau pour mu gën a normal ñoom dafay ndax man membre retraite la waaw sëñ Moustapha Dool it yëg na ko ñu def bi may def kii bi ñu jag si xool lépp mu dem boobu ba tey Bamba tamit il est au courant ñoom ñëpp ils ont un courant ne problème mu ndox am na léegi nag boobu ba tey gis ñu benn réaction looloo tax ñu ne nag nañ ko médiatiser pour mu gën a yaatu waaw moo tax ñu am na def nañ fi ay beaucoup de effort am na fi ñu ngi renforcer mais ñu li ñu gën a jaaxal mooy 300 mètres ay 400 mètres la ñu am ak conduite bi te mënuñu am ndox. C'est ça notre problème. état bi ci boppam ngeen bëgg ñu dégg leen. waaw ñun dañoo bëgg état bi dimbali ñu à travers effort comme moo fi teg effort de membrement de l'état la mu jéem a andi fa effort ñu dimbali ñu ci ñu defar ñu yokkaat defaraat forage bi ba pare defaraat ñu ay réseau buñ ko fàtte nañ ñu defaraat ay réseau yu yaatoo ndax loolu rek moo ñu mën a may ndox. juróomi at a ngi nii ñëpp am nañ expérience ci ni bu koor jotee ndox mi tàmbalee manqué du am ba ñu màggal ba noppi diggante gàmm ak Kazu Rajab mooy am ndox Touba. loolu nag état du Sénégal na ci yeewu sëriñ bi itam ñi mu ko dénk segam jëmuñ ci dara ñi ko gën a jege nañ ko àggale sëriñ bi ñu xam ni ñaari kuréel yii li ñu war a def ci ndox mi defuñu ko. te buñ ko defee askan wi am ndox. kon état bu fekkee am na yërmande ci askan wi na yebal parce que ñii fi nekk di liggéey ci ndox mi ci état bu ci état defee audit daa leen téye ñoom ñëpp parce que li ñu nekk jamono ji may wax boo demee ci biir fii nii ci koñ ku fi bëgg camion citerne boo fayee 15 000 francs oto bi indi la ko fii te loolu mooy dëgg kon nañ koy jëlee ci forage yi kon ndox mi war a dem ci forage yi suñ ko bàyyee mu ñëw ci askan bi loolu mooy dëgg maa ngi dégg lu baax seen ndongo la mën naa